moom la ñuy wax zakatul abyaad zakatul abdaan ñeen ñi di ko wax sadaqatul fitri nga xam ne moom luy laabal say jëf la waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci jullit ñëpp di loo xam ne itam ci atum ñaareel ma ba ñëwee Madina foofee la ko sun yonente bi diglee Seydina Abdullah ibn Umar ci hadisu imam Malik ba ca Muwatta nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle farataal ko ci nit ñi maanaam kenn ku ne bisu korité bi nga génne li ñuy wax saa dañ ko leeral léegi ci li ñuy dunde moo xam tàndarma la wala bele wala dugub bi suuna wala la ñuy dunde rek te ne loolu itam war na képp koo xam ne asgor la wala nga di wala sax doo asgor di ab jaam ci jamono yooyu ba muy am moo xam góor nga wala jigéen ñëpp la war waaw muy loo xam ne lu am solo la ndax da lay laabal say jëf Cheikh Abdul Xuddus Mbakke mu baax ma daana wax ne ginnaaw yonente bi wax na ne nit ki bu jëfee li muy jëf ci weeru koor gi ak lu mu rëy rëy dañ ko koy ajal ci asamaan sa ba mu génne muurum koor bu ko génnee ñu doog ko nangu bu ko génnewul nag kenn du ko nangu daa ko daa misaal sax ne mi ngi mel ne tey nga liggéey ba weer dee ñu ne la këyit sàngam de boo ko amee maanaam boo ñëwee ñu fay la léegi nag noonu nee na lu mel noonu bu amee loolu moom kuñ ko wax da nga lijjanti këyit wooyu moom ba jot ca joxe ko bu ko dee ñu mën laa fay waaye doo ko bàyyi noonu nee na mbirum koor nag muurum koor nag noonu la demee nga xam ne sa jëf yi nga doon jëf ci koor gi yëpp lii tax suñ borom nangu ko mooy nga génne muurum koor bi day laabal sa jëf yooyee rëcc itam da koy kafaara maanaam waxi larax yeeg jëw yeeg visosaan yooyu yëpp da koy seppi ci jëf yi da koy rafetal da koy dindi ba nga xam ne mos ci am ngir suñ borom man ko nangu ñaareel ba itam day dugal mbégte ci xol fuqaraaw yi ci bis yooyu ndax bis boobu bisu mbégte la te ñi nga xam ne tey yàlla da leen nattoo seen jamono naqari waruñoo am aw naqar ci bis boobu moo tax suñu borom bëgg ñu di leen dimbali ba maanaam ñu bañ a yëg njàqaree xol ak mettitu ñàkk ak coono yooyu ñuy dund ci bis boobu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne xadis sayidna Abdullah ibn Abbas bi wax ne farada rasulullahi zakat alfitri farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri tuhratan lissaimi min allaghwi wa rafas wa tu'matan lil masakin bu ko dee muurum koor nag ñëpp la war ku di jullit rek ku di ab jullit rek war na la moo xam góor nga wala jigéen moo xam mag nga wala ngay ndaw bu fekkee ne bis bi li nga ci am ëpp na li nga ci war a dunde ci bis bi rek ci bisu korite bi rek war na la ndax moom sartuñ ci nga doon borom alal wala nga am nisaab déedéet bis bi daal bu fekkee am nga ci loo mën a dunde ba mu des rek mu ëpp li nga war a dépassé ci bis bi rek bisu korite bi rek yow war na la waaw bu fekkee ne mënul lépp sax fi ne donte genn wàll ngay génne sax fi ne am na borom xam yoo xam ne da nga ko war a génne loolu nag sa bopp nga koy génneel ak képp koo xam ne ab dundam yow la war ni ke sa soxna ak sa ñaari wayjur bu fekkee ne dañoo ñàkk nga xam ne amuñu ko ak say doom yu ndaw yi nga xam ne mësooraguñ waaw loolu mooy li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu imaamu Tirmisi bi wax ne ala inna sadaqata alfitri wajibatun ala kulli muslimin dakarin aw unsa xorrin aw abdin sagirin aw kabir koo xam ne mënu ko nag nga xam ne bis boobu sax amul lu mu ca dépense maanaam lu mu ca dunde lu mu ca def dépense kooku moom wàcc na ko waaw ki nga xam ne juddoogu itam nga xam ne moom yaay ma ngi ko ëmb juddoogut kooku ba tey kenn du ko génneel waaye ku juddu te bis boobu fekk ko fi itam danañ ko génneel waxtu wi ñu koy génne nag mooy bu fajar jotee rek maanaam waxtoom tàmbali na ci bisu ayit bi nga ne ginnaaw fajar ku ci juddu fi ne waru la waaye bu fajar di jot daal maanaam foofu lay ware am na ñu wax nag ne maanaam bu jant soo rek ci guddi gi maanaam bu ñu nee suba la ayit
bu jant soo rek maanaam bu ñu jullee timis rek foofee la waree nga xam ne tey ku juddu ginnaaw loolu fi ne warul ñu génneel ko waaye wax ji gën a wér mooy duxulul fajar yi maanaam bu fajar jotee rek maanaam foofee la waree ci bisu iid bi nga xam ne tey ginnaaw fajar ku ci juddu kenn du ko génneel bëgg nañ itam ki koy génne liñ ci gën a sopp mooy mu génne ko ginnaaw fajar njëkk ñuy julli ci julli gi iid ga dagan na itam mooy ci misaal mënees na ko génne ñaari fan njëkk iid gi waaw maanaam tey bi ñuy séntu bu njëkk rek bu ñuy wax séntu bu njëkk bis boobu ku neex mën nga ko génne gaaw jox ko ña nga ko war a jox ku ko génne wut itam bañ julli ba noppi na xam ne moom mi ngi ci aw loosam war na koo génne moom da koy fay génne ko bu fekkee waroon na ko génne ndax waxtu wa maanaam faat na te bu fekkee maanaam la tax mu faat moo ko tey nga xam ne tey day yéexamtalu te teg ko fenn amul lenn ngant kooku dana ci am bàkkaar ndax yonente bi ci moom daa digle ne nañ koy génne njëkk ñu julli ji loolu la digle sallallahu alayhi wa sallam boo tax waaye maanaam Seydina ku mel ne Seydina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu moom daana ko yónnee léeg-léeg ña koy séddale daana leen ko yónnee ñaari fan wala sax ñetti fan zakatul fitri itam muy muurum koor itam liñ koy génne mooy li ëpp ci li nit ñi dunde bu dee suñu réew yi moom ceeb wala dugub sax léegi bëreetul ñu koy dunde ñëpp daal ci li maanaam nit ñi li ñuy dunde moom mooy ceeb donte dugub it am na ñu koy dunde yooyu loo ko ci génne rek baax na Seydina Abu Saïd al-Xudri da wax ne jamono yonente ba de nun kunna nuxriju zakat alfitri saa'an min taamin aw saa'an min sha'irin aw saa'an min tamrin aw saa'an min aqitin aw saa'an min zabibin mooy liñ daa dunde ci jamono yooyu rek muy dugub wala tàndarma wala reseñ wala yun demee dañ daa dunde ko waaye moo tax borom xam wax ne kon li ëpp ci li nit ñi dunde ci dëkk bi rek loolu ca koy génne am na nag ci borom xam-xam yi ci jamono ji ñu daganal ñu génne ko ci xaalis loolu ba tey kon am na borom xam yu ko daganal ci jamono yu mujj yi ba tax na ñenn ci waa ngirum malikiya wax ne maanaam dagan na ñu génne ko ci mooy dagan na rek waaye nag li gën mooy ñu génne ko ci li ñuy dunde ñam yi ñuy dunde ñu seet la ci ëpp la nit ñuy jëfandikoo ñu génne ko ci mi nga ko waaw bu fekkoon nit ñi fi ne maanaam yàpp la ñuy dunde wala leneen loolu lañ ko dunde maanaam li ñu ëpp la ñuy dunde rek an ni muy toll nag moom mooy yonente bi ci mudd maanaam ngëbub loxo bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu tuddee ab mudd ñeenti mudd nag la ci daa génne maanaam ñaari ngëb yi maanaam ñaari loxo yi boo ko boolee tàll ba mu fees ci pepp wala ci ceeb loolee mooy mudd ci loxo yonente ba nag sallallahu alayhi wa sallam loolu nag maanaam biñ ko nattee ñeenti mudd mooy li ñuy wax saa ñeenti mudd yooyu saa boobu mooy li ñu war a génne loolu nag am na ñu koy natt ci 2250 grammes maanaam ñaari kilo ak liibar ñaari kilo ak liibar waaw ñaari kilo liibar daal moo ëpp li ñuy wax am na ñuy wax sax ne matu ko ndax am na ñoo xam dañuy wax ne benn mudd mi ngi tolloo 430 grammes nga xam ne ab saa mu ñeenti mudd yi mi ngi tolloo ci 1720 grammes xanaa xaw a jege ñaari kilo yu manqué tuuti waaye nag li gën a wér gën a wóor te sunu kilifa yi yàgg ko wax mooy ñaari kilo liibar daal nga génneel ko sa bopp génneel ko mboolem koo xam ne ab dundam war na la ñi la sab dund war nag mooy ñi nga xam ne li la booleeg moom jege ñaare waaye ñi nga xam ne da nga leen di
da nga leen a yor ci sa kër rek nga xam ne tey ak jege ñaale boolewu leen ñooñu maanaam waru la nga leen koy génneel waaw ñi nga xam ne jege ñaale moo la boole nga war leen a dundal ñooñu mooy mel ne say doom ba keroog ñuy kàllafe ba moom ñu war koo génneel ñoom seen bopp ak sa doom yu jigéen ba keroog ñuy ami borom kër ak sa ñaari wajur bu fekkee ne dañoo ñàkk ak sa soxna ak ku mel ne sax say soxna yu wajur bu fekkee ne sa wajur mënu ko ak donte du sa wajur bu jigéen yow waaye soxnaam boo yàgg koy génneel nekk noonu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci njabootuk sa wajur wala njabootuk sa soxna ñooñu itam nga xam ne ki koy liggéeyal moom sa wajur wala kii liggéeyal sa soxna kooku itam moom yaa ko génne waaleel waaw kiñ koy jox nag mooy ku ñàkk rek di ab jullit di askor maanaam ñañ waxoon ne ñi moom lañ jox asaka juróom-ñett ñooñu kenn du leen ko jox ñoom ñëpp kenn rek lañ ko ci jox mooy alfaqir ak almiskin mooy ku ñàkk nga xam ne tey amul lum dunde ci bis boobu yi wala boog am na ko waaye doyu ko waaw tu'matan lil masakin ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yonent bi wax na ne agnuhum fi hada al yawmi ngeen fexe ba jox leen doon doy sëkk kon mooy kooku ku ñàkk xam nga mooy ku yor dara kooku la ñuy fexe ba jox ko loo xam dana mën a dund ci bis boobu waaw loolu it mën nga ko jox ñoo xam ne say mbokk lañ ñi nga xam ne say mbokk lañ moom ñooñu mën nga leen ko jox bu dee jigéen sax mën na ko jox borom këram bu fekkee ne borom këram day ko ñàkk te aajowoo te maanaam mën a jël war a jël murum koor waaw ba tey boo ko génnee ba noppi maanaam li nga génneel sa bopp ak say doom ak sa soxna ak say soxna ci misaal loolu bu la neexee nga jël benn maanaam li nga génneel sa bopp jox ko benn faqir wala nga séddale ko ay faqir maanaam daal mën ngaa jël kilo yu bari joxonoo ko benn faqir mën ngaa jël benn kilo itam séddale ko ay faqir loolu moom noo ko génnee rek baax na waaye nag li gën mooy bañ koo toxale bërëb ba nga ne fa nga nekk daal nga séddale ko fa bañ ko toxal loolu ne fañ koy jëmee foofu dañ ko gën a aajowoo wala amoo kooko mën a jox fii nga nekk waaw am na nag luñ ci sopp te mooy génne ko ci la ëpp solo bu dee xeeti ceeb yi nga seet ceeb ba ci gën nga génne ko ci yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum bu dee ceeb bi dafa am tànn wala lu ca baaxul nga fexe ba loola génn ci la ca baaxul ba la ngay génne di doon daal lu baax lu ñu xemmem bañ a weesu itam 2 kilo liibar yooyu ndax loolu yi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle te na nga ko digle loolu dañ ca war a yem bu fekkee da ngaa nekk ci tukki itam te xam ne sa waa kër danañ la ko génneel itam ndax yaa leen ko dénk wala yaa leen ko digal wala yu dem noonu loola yow boo génnewutoon dana baax waaye sopp nañ nga génne ko fa nga nekk waaw bu fekkee nag xamoo boo xam dañ la génneel wala boo ko waxoo leen woon ñu génne la yow ba mu daa war ci yow nga génne ko fa nga nekk waaw bu fekkee itam ñoom duñ ko génne itam yow fii nga ne war nga leen ko génne wàlle la mi ngoog waaye fa nga nekk it foofu lañ fay dunde rek lépp lañ fay dunde rek loolu ngay seet génne ko ca kon ba tey sopp nañu itam maanaam jamono yi ci gën itam mooy ginnaaw buñ jullee fajar ba noppi njëkk ñu julli waaw yonent bi loolu la digle woon sallallahu alayhi wa sallam waaye teewul nag boo ko teelee génne njëkk maanaam bisu ayit bi 2 fan dana doy dana baax ñoo ngi jéglu baax di ñaan yàlla mu nangul nu jëf yëpp ci daraje sëriñ bi te dimbale nu ci li des ci dund gi itam ñu mën cee wéy di taxaw ci ak bëgg moom suñu borom di sàkku ngërëm moom ci lépp ba keroog nuy fekk